aja bismillah présenté wul yow la kan man maay Aram Ndoye Adji Aram Ndoye je suis assistante sociale j'ai fait 40 ans au COUD te ñëpp xam nañ ne COUD ñëpp fa la ñuy jaar seen jàng 1970 ba 2008 laa décroché mosuma nangu jóge foofu ndax sama baay ma fa dëjoon c'est un sacerdoce pour moi j'ai choisi à être assistante sociale dimbali fi sabilillah sama papa ngi doon dund mais dama yaa ko choisir de demal nga jàngi j'avais 23 ans soxlawuloo salaire demal nga toog fa nga dimbali nit ñi koo dimbali na nga ko fàtte bul ko xàmme ma ne ko baax na bismillah ba ma demee maa créé service social bi man kot maa fa nekkoon ak Cheikh Berté muy joxe néegi su ma joxee ordre si restaurant bi étudiants yi lekki su ma joxee ordre ñuy loger la soo mënul fay boo ñëwee ma def décision may la nga dem fay yii ñett moo doon suma rôle. lu la naqari tey ba nga ñëw. li ma naqari nag dama déglu Khalifa Sall 30 millions du ma nekkoon na fa tax xaalis la sax naam mais day tiital nit man mii di wax ak yow 50 millions lañ ma voté budget ne ma nga si dimbali étudiants yi waaye 50 millions yi bañ ma ko joxee néew ñu ma 50 millions yi. jëndee ka lii wala jëndee ka lii gérer étudiants yi lañ ma wax ku si dugg sama bureau secret lay doon ma enquête la loo soxla mu ne ma nangam laa soxla si 50 millions yooyu c'est laay coppati fajal la sa bopp may dem ba ràññee étudiants yi ne am nañu problème mu transport man rek maa ko fi def te amaatu fa ba tey Sotrac dañ ma xàmmee woon ba man may jënd ay ticket pour ngay voyager si biir Dakar gii ñu ngi may dégg ñoom ñëpp. dama leen di jox carte de transport étudiants yi di voyager pendant 1 mois may def enquête di def enquête ba xam ne seen i jabar am nañu problème mënuñu jàng ay étudiants lañu dañu am doom ñu nga pavillon des mariés ma créé la première école maternelle publique du Sénégal 1000 francs par mois laa doon fayee Ousmane Camara que président ak Seydou Madani si ma tuddee école ba doom bi duggee RDA Marie Gueye dem si yàlla gi ndax fekkeewu ko ndax si ñi ka sookee woon la bokk. dëgg la affaire Khalifa Sall bi ñëwaatal. affaire Khalifa Sall nag du ma koy wax da ngay déglu parce que 30 millions kuñ ko jox Dakar ñii ñun la concerné Khalifa Sall du benn du ñaar jotuma si Macky xam naa ne bu ma jotoon si Macky yeneen wax lay doon waaye Khalifa Sall mooy suñu maire mooy nekk Dakar ñii wër Dakar yëpp xam nañu suma rôle dañuy jokkoo si man. Adji Aram doo ma dimbali man leen nekkatuma gudd sama doom sama lii sama laa SMS code lay defal te Khalifa mu tontuwaat man dossier bi anamu ma tontuwaat ko mu ne man naka déposé au bureau bu yegg si 48 heures Khalifa ne ma je reviens à toi ne ma na dem si Thiaw saye xale yooyu yëpp di fay jaar di fayeeku ba dem jàngi ba dellu si mais am na ñoo xam ne seen yaay yi seen papa yi ils sont en désarroi mais ville de Dakar ba Dakar lay toppatoo mais dañ leen bloqué ñoom ñëpp boobu ba tey ñu ngi ma koy wax man leen billaay bàyyi leen ma man mag laa bokkatuma waaw bàyyi bul dagg sama waxtaan bi waaye tam ñu ngi may enregistré nii waaw bu ñu ñëwee rek TFM sama kër laay toog sax ñu fekk ma fa yaa ngi may dégg donc pour revenir à Khalifa Sall mais il faut pas Dakar bitik boo fi gis ñun ñoo leen loué bu ñu wax ne Dakar amul ay famille de am na ñoo métti de mais dañu dul ñaxtu dañu génne télévision di ñaxtu ni nit ñi di def mais am nañu lu ñu métti mais bu ñu amee maire boo xamante ne ñu ngi nekk en contact direct ak moom par SMS mu ñuy dimbali di dimbali suñuy njaboot di dimbali ñi ñu wër kon nag ñu war kaa mën a féexal waay Macky waay. convocation bi suba loo ci wax. man yàlla def rek baax na waaye li may bëgg a digal Macky mooy Macky man Aram Ndoye yor service social COUD pendant 40 ans xam naa ku yor secours ku yor compte social nu muy demee ndax dañ la jox budget boo xam ne dañ ne gérer ay problème Macky Khalifa Sall moo ma envoyé un slogan en 2012 ne voter pour Macky Sall c'est voter pour la jeunesse Aram j'ai confiance à toi lance-moi ce slogan billahi wallahi tallahi mak laa duma fen ma jël slogan bi tas ko si réew mi
réseaux sociaux yëpp ma leen touché mën naa si tudde benn tur mu may dégg muy la présidente de la coordination Tidiane muy madame Fatou Cissé Touré maa wër ba am numéro téléphone ma ne ko Adja Fatou Cissé man la Aram Ndoye li ma la bëgg a ñaan rek mooy bépp daayira envoyé leen voter pour Macky Sall c'est voter pour la jeunesse. kon yow jàppale nga Macky bu baax. Macky jàppale naa la si loolu waaye aajowatul ñooñu li ñuy dugg pare man Aram Ndoye du ma dugg pare maa ngi dund nag di sant yàlla maa ngi sama kër baay xam ngeen fi ngeen ma daan fekk ma bëgg nag sa diggante Khalifa Sall na rafet lu ko may retombé yi si ñun Dakar waaye lay doon lii dong nga lay ñaan bu la kenn puus solution war nga ko mën trouver loolu lay ñaan boobu ba tey mais comme sama tànk joteewul palais moo tax nag ma forcé nii fu ma jullee takkusaan léegi ba pare ma forcé ñëw fii si buntu ville de Dakar di wax ak yow waa Dakar yëpp jaaxle nañu koo si wax rek mu mel ne waaw affaire Khalifa Sall bi ma ne ko man de bu ma joteewul si Macky yëgu ma woon conférence de presse bi nekkoon sa kaw lay ne c'est toog si bëtam waaye comme bi mel nii fu dëgg nekk rek nañ ko doxal man xam naa li dañuy de l'état xam naa nga jël ko def ko waaye dama xam ne façon bi Khalifa Sall di doxalee man moom laa doon doxalee cité ku ñëw dis ma problème boo xamante ne nekkul sur budget sama budget laa daan sakk di régler problème boobu te kooku prévoir ñu ko woon ba étudiants yi yëpp a génn fa am seen i lijaasa am seen i situation soxlawu ma xam tax fi ñu ne lu dul kenn naa ñëw te sax man rek muy médecin di ku mu mënti doon daan ne ma kii du Adji Arame ñii nga asek naa ñii nga bitim réew ñii nga feneen ak feneen gëj nañ ñoo gis depuis 40 ans gëj nañ ma gis. looy daanale. lu may daanelee rek yàlla def jàmm si réew mi yàlla def jàmm si réew mi ndax ñun tam ñu nekk si jàmm waaye encore une fois li ma bëgg a xamal waa Ndakaaru ne waa Ndakaaru yi ngeen gis nii ñu ngi seen xule bitig yi ngeen gis nii ñoo ko loué de man day jaayuñu ñun day jaayuñu bañ nañ ko ba jàkkale ñu am ponti ku am jàkka ponti élevé wu loo immeuble nii rien du tout say way jur nekk fa sant nga yàlla loolu tax nag may ñaan yàlla ñu yàlla defal jàmm. amiin yàlla ñu yàlla defal jàmm. amiin. Macky saxal ba sa diggante Khalifa Sall na nga seet noo koy trouver solution yaay président de la République yaay suñu président na rafet rek. na rafet rek. looy wax Marème Faye Sall kon. Marème Faye Sall xaw ma ko sa doom la sax waaye xaw ma ko Macky laa xam te Macky dina wax ak Marème ndax fekkante wuñu Macky bi fay nekk célibataire la xamante wu ma ak ñoom waaye nag am na si ay benn yu ma ràññee ñu ma xam ñu ñàkk xëy na Macky xam na ma Marème moo tax xawul ko waaye comme moom it mooy yaayi réew mi waaye Marème wax si ndax lu nàccee si Khalifa Sall deret ji dinañu gis si ñu kaw. te ñun ñoo dëkk biir Dakar en plein centre nag jaayuñu leblewuñu suñu kër la ñu occupé di fay def néew ju doole yi li suñu bàyyi daan def ñu ngi ko fay def ba tey di bañ ba tey di sant yàlla nag waaw loolu rek laay ñaan. asalaam.